asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci chaîne Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ku ci ne sa tur ak sa sant di leen baalaq ñu dikk ak yéen nag ci benn mujas waxtaan wu gàtt rek boo xam ne dañ koy jëmale ci wàllu gént ndax dañoo fas yéene préparé ay émission yu gàtt comme nañ koy defee ci TikTok bi lañ bëgg di ko jàllale ci YouTube bi incha allah nga xam ne YouTube bi nag mooy gën a yaatu ci waxtaane ko bu ko defee ñi nga xam ne ñoo may topp saa yu ne ak di ma sago ak ñi nga xam ne wàllu wi yitteel na leen muy wàllu gént te yaakaar naa ñëpp la war a yitteel ndax yàlla dogal képp kuy nelaw rek di nga gént te gént ci boppam yàlla am lum ci def loo xam ne lu mat a xam la lu mat a jàngat la ndax buñ fàtte ne wax yu bi muy njëkk ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént la ko daan dikkee wala boog nga ne ci irhaas te gént nag lu mat a xam na ndax nit ki léeg-léeg day gént loo xam ne day yaakaar na lu baax la fekk boobu safaan la wala mu gént loo xam ne day yaakaar ne safaan la fekk boobu lu baax la ndax nit ki ñaare xaal bu mu toll wala yitti jum nekk wala feebar wala lu mën a doon rek ñaare suñ borom dana ko ci wan bu tëddee guddi loo xam ne da ko ciy jox tegtal benn lum koy bégal wa illaa lu mu koy wattandikoo wa illaa sax mu géntal mbokkam julitam moo xam mi ngi fi moo xam nekku fi rawatan ñi nga xam ne ñoo nekk barsaq suñ ittisaal maanaam suñ jokkoo yëpp dagg na ba mu des gént kon lu mat a xam la ndax yonent bi waxoon na ne lam yabqa illa al mubasharat bi ko saxaaba yi laajee loolu mooy lan dafa wax ne ru'ya saalih yaraaha rajulu aw turaala kon lu mat a xam la tey tamit du caagane gént yëpp nag la ñuy firi ndax da ci am loo xam ne gént la am ci loo xam ne ci wàllu saytaana la am ci loo xam ne ci la xel doomu aadama yi jàpp nga xam ne moom lay dund ci bëccëg gi bu tëddee guddi gént ko yooyu yëpp nag dafa mat a xam te dafa mat a ràññatle moo tax yàlla dogal na bind nañ ci ay téere yu bari yoo xam ne day jàngale wàllu gént yooyu it koo xam ne yittewoo nga ko rek incha allah bu ñu jokkoo da nga ci am waaye ku ñu topp tamit ci chaîne bi incha allah da nga gën a mën a jariñu ci wàllu gént ak itamit niñ koy defee ci wàllu ramli ñi nga xam ne yitteel na leen ci wàllu woowu gént nag mën nañoo wax ne ñëpp lay laal rawatina ñi nga xam ne dañuy ñaan ci wàllu kurus wala ñi nga xam ne dañuy kii ci wàllu yàlla ba ci ñoom sax gént da leen a laalaale ndax rawxaane ci boppam dafa am nu muy dikk nit ki dafa am nu muy wax ak moom ci gént nit ki da ko war a dégg da ko war a xam ndax gént da ci am loo xam ne ilham la am ci loo xam ne misaal la am ci loo xam ne haatif la kon yooyu dafa mat a xam bu baax a baax kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci waxtaan wu gàtt rek ci jëm ci wàllu gént incha allah bu ko defee ñu mën a tàmbale vidéo yi di ko jël benn par benn buñ jëlee benn mawdu leeral ko ëllëg ñu jëlaat beneen mawdu leeral ko ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci chaîne bi koo xam ne am na loola jaaxal incha allah boo jokkoo ñun rek ci téléphone yi incha allah dinañ la ci jàppale ak itamit danañ ci waxtaan ci wàllu fànn yu bare bari li jëm ci wàllu ñaanu kurus ak xeet yi bare bari ci li nga xam ne yitteel na nit ñi incha allah bu ko defee ngeen wëy di abonné ci chaîne bi incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.